asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñuy siiw ñëpp seen sama xalaat professeur ñu ngi lay nuyu di leen ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. professeur tey dañuy ñëw ci rubrique plante de la semaine. dañuy ñëw ci garab gii di dori garab gii di dori lañ bëggoon xam ay njëriñam ci wàllum wér-gu-yaram sénégalais yi. ak tamit façon bi ñu ko mën a jëfandikoo ak dosage yi ñu ko war a mën a utiliser ba mu nekk solution bañ a nekk problème. parce que dosage rek yaakaar naa mën na changer garab def ko problème. waaw dori moom garab bu bëri njëriñ la. xam naa ñu bëri ñi nekk Dakar peut-être xëy na duñ ko xam ci àll bi ñoo koy gën a xam. man mii benn ci man xaw ma ko. pourtant nag bëri na ci boo demee ci tool yi garab gu gàtt la ni am ay dég. comme nii leen comme ay ngeer yoo lay tool rek mais day am ay dég noonu nag. dori mais garab gu bëri njëriñ la ci wàllu faj ci wàllu médecine traditionnelle. boo demee ci côté Tivaouane Ngaye yooyu bëri na fa. mais surtout ci tool yi nga xam ne booy bay nii da nga koy gàjji dagg sànni. donc mu loo xam ne bëri na surtout douleur articulaire maanaam ci ay yax yu metti wala articulation yu metti wala rhumatisme ak yu demee noonu baax na ci. ba ci baax na ci ñi nga xam ne dañuy am mauvaise haleine sax bañ am xob bi noonu di ko yëy. mooy bu tooy bi noonu nga witti ko yëy ko noonu rek. baax na ci mauvaise haleine baax na ci kii buy metti ba bëñ buy metti. baax na aussi ci xob yi aussi boo ko amee wala reen bi. ñaar yëpp day dem baax na ci bronchite. bronchite nag buñ koy wax mooy ci wàllu sëqat aussi baax na ci. ci wàllu asthme. ci wàllu soj. garab bi baax na ci. ci wàllu infection tamit baax na ci. mën nga ko utiliser. ci wàllu digestion aussi ñi nga xam ne dañuy digestion. wala ñi nga xam ne dañuy amee ballonnement. mooy comme bi ñu doon waxee sànq tamit baax na ci moom. donc baax na ci ñi nga xamante ni dañuy amee fatiguement général. dañuy gaaw a sonn wala yu demee noonu. bu nga xamante ni tamit ci wàllu góom. boo amee bu tooy bi yëy ko taf ko ci góom. wala ci wàllu kii nu mu tuddati xasan yaram buy xasan ak yooyu baax na ci. mais aussi mag ñi wax nañ ni baax na tamit bu nawet day jub si. nga jël ko tamit si buru mën na la bañ a yàpp. moom antipaludien la. moom nga jël xob yi wala reen bi boo ci am baax na. donc baax na daal ci li muy def ci doomu aadama. reen bi tamit baax na ci ndoxu siti ñi nga xam dañoo am siti. bu ñu amee reen bi tamit di ko naan baax na. donc yooyu daal rek la dori di gën a faj ci doomu aadama yi. dori moom am na solo. baax na de. macha allah turam moom siiw na moom. yàgg naa koo dégg mais garab gi ci boppam moom xanaa dem ci jaay ko garab bi mais comme ci àll bi nii. mënu maa dox ma ne la mi ngi nii. voilà ndax boo demee ci àll bi nag dañ koy kii rek di sànni. léegi nag professeur ñu bëggoon ñëw ci moom dosage yi nan lañ ko mën a quantifier. ak côté boobu ci ndox meek yooyu demee. waaw moom du plante bu toxique. du plante bu toxique comme sexaw ak yooyu la rek. lewet na man nit ki mën na ko naan. mën na ci naan quantité tamit te du ko def dara. donc bu fekkee am nga reen yi. da nga koy baxal bu dee xob yi da nga koy def mën nga ko def infusion. mën nga ciy naan tamit benn verre bu mag. waaw suba ak ngoon verre yu ndekkaay ba mu fees du def dara. léegi bu dee reen yi moom boo amee ñetti reen ba ñeenti reen. waaw baax na pour 1 litre d'eau. pour 1 litre d'eau. pour 1 litre d'eau. bu dee xob yi. infusion wala xooj. reen yi mën nga ko baxal. dañ koy baxal. waaw d'accord mën nga ko baxal. waaw bu dee kii bi bu dee xob yi. moom boo ci amee sëq ni sa loxo. nga def sëq nii. moom it mën nga ko def infusion. d'accord ci litre ndox. donc ñaari yëpp nag boo ci am. muy reen bi muy kii bi mën nga ci naan kaas ndekki ba mu fees. d'accord suba ak ngoon incha allah. def dara. kon loolu yaakaar naa jàppandi na. voilà te comme garab guy ñax guy sax ci àll bi. même bant bi sax am na ñu ko def socc. jafewul dinañ koy socc. waaw socc moo xam naa socc dori. ñu jaay socc guro yi socc dori. dori waaw ak socc sump. waaw yooyu waaw socc moo xam naa waaw socc. comme sump la nag. mais dafa gàtt dafa tuuti. ok comme sump lay xaw a mel rek exemple quoi. mais dafa tuuti nag gu ndaw lay nekk. amul ay dëkk. dafa am dikk. am na ay dëkk. dafa am ay dikk waaw. kon de boo moytuwul gis naa ko. gis nga ko xam nga ko non àll Tivaouane moo war a yéegee ku fi dem xam nga ko. su ma la ko waxee di nga ne garab gi moo xam naa ko. dinaa la ko wan. si ndeysaan. incha allah kon loolu yaakaar naa leer na. kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax a baax. loolu mooy njëriñ yi nga xam ni nekk na ci garabu dori. xam naa bii di ñëw dañuy ñëw ci loo xam ne waxtaanoon nañ ci sax mais peut-être da nga ciy gën a def ay leeral. ndax peut-être xanaa xëy na dañ koy boole ci sujet tabou yi. mais dafa bëri ay nit yu koy def te baaxul ci wér-gu-yaram baaxul ci diine. muy mballu ñu koy def am na sax ñu ciy dem bay dugg ci ay bisu tata sax di ko ci def di ko si def xam nga te loolu xam nga lu garaaw la loolu moo tax ñu bëgg nga ñëwaat nga defaat ci waxtaan ci vidéo bi di ñëw incha allah gën cee sensibiliser surtout jeunes yi
ñu gën koo bàyyi xel ba xam ni baaxul ci wér-gu-yaram baaxul ci diine wala kon professeur ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi di ñëw. ñu ngi lay nuyu sëñ Pape di la fay di tàggoo ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi ñuy déglu rek di leen joxaat dig daje comme ni ko Pape waxee rek ci beneen vidéo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. aleykum salaam wa rahmatullah.